yow alquran xam naa sa waaja wii naa jàmbaar ja dëkke woon durus la dem naa. asalaamaaleykum wa rahmatullah. sang bi ñoo ngi lay siyaar bu baax la delloo sa wàccuwaay ñu ngi lay nuyu bu baax di la siyaar di wax ne kii mooy sëñ Maam Mor moom sëriñ Mor di wax sëñ bi dañoo ñëwoon pour def benn interview bu ndaw ci jaar-jaaru sëñ Mor ni mu àndee woon ak sëñ bu mag bi ba ci mboolem sang yi fi jaar yëpp ak mag ñu baax ñi nga xamante ni dafa ànd na ñoom liggéey bi moom la ñëwoon daal pour laaj ci ay témoignages ak daal moo tax sëñ bi ñëw doon la siyaare si doon sàkkuwaale xam-xam boobu ndax it dafa am ñu bëri ñoo xamante ni sëti sëñ Mor lañ waaye am na loo xamante ni daf leen a ump te bëgg nañ mu leer ñu gën di ci jëfandiku bu baax a baax ndax moo tax ñu gën a xam kan mooy sëñ Mor moo tax daal ñu ñëw doon sàkku daal leeral yooyu daal. alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaam ala man la nabiyya ba'dahu rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. ñi ngi sant yàlla bu wér di ñaan lii nga xam ne moom lañu sumb yal nañ ci yàlla defal ndam yal nañ yàlla fekk suñu làmmiñ ba liñ bëgg a wax nu mën koo wax ba ñi koy dégg mën koo jariñoo ñuy wax ne waaw lii nga laaj de fii nga ko laaje barab la boo xam ne manees na ko fee laaj ndax barab bii ñu toog de moo nekkoon barabam benn ci ay barabam boo xam ne moo ko moom waaye it mu sañcoon ko fi ci ndigal sëriñ Mor dey maam Abdullahi mooy way juram ñu naa ko Abdou Njonge Njaay Abdou Njonge arawaale ko jur doon am sët ci Tenca Ndeela Njaay bu dee way juram bu jigéen it maam Aminata Caam la tuddoon maam Aminata Caam it maam Masamba Caam ma ñëpp xam te mu jóge woon Fuuta tey ji boo demee ba génn Tuubaa di dem Jolof foofa la dañ ko denc nga xam ne mag ñu bari ci réew mi boo ne maam Masamba Caam xam nañ ko ndax fa lañ jànge ñu ëpp ci réew mi ci yooyu jamono fa lañ jànge sëriñ Pir mi nekkoon foofu di yore daara ja bokk na ci ña fa jaar maam Ablaye Ñas di waajur Alaaji Ibrahima Ñas ak maam Maharam Mbàkke ñoom ñëpp ci moom lañ jaar boo demee bay génn Tuubaa am na barab bu nekk foofu bu ñuy wax Ahmed Iyaan Caam it ci moom la bokk te bokkoon ci ñi nga xam ne ñoo daan séntu weer wi ñoo ñëpp ñoo bokk menn maam kon ci ñaari wàllam yëpp noonu la fii ma nga jóge ci Tenca Ndeela Njaay bu dee wàllu waajuram bu jigéen it ma nga jóge ci maam Masamba Caam nekkoon tukulóor bu jóge woon Fuuta amoon xam-xam lool daan ko jàngale yoroon daara ji mag a mag di université mag réew mi ñu cëpp fa lañ jànge ci yooyu côté yooyu la foofu moo di ay wàllu waajuram yàlla dogal na nag bañ jógee Càndige ñëw fii moom ak ay magam muy maam Masamba Ndumbe Njaay dooroon seen taaw baay ak maam Abdou Njaay ak maam Moodu Njaay ak moom maam Abdou Njonge ak ku ñuy wax Xadi Njaay ñooñu ñoo bokkoon waajur yëpp bañ jógee foofa seen nijaay fàggul leen fii ab nekkuwaay ñu ñëw nekk fi bi ñu fi nekkee kii mag jiitu ka cay topp ca ba yàlla dogal Sëriñ Tuubaa ñu jëli ko ci géej gi indi ko mu dem gànnaar ba mu demee gànnaar maam Abdou Njonge jóge fii war giléem fekk ko fa ñuy wax xumaag jébbulu ci moom sëriñ bi nagul ko ak njébbalam ñaanal ko wax na ne ba muy dem am na fu mu jaar mooy foo xam ne sëñ Ahmadou sëñ Mut Jóob sëñ Ahmadou Jóob Dagana wala sëñ Mut Jóob sëñ kii Dagana sëñ Mut defe naa daal sëñ Mut Jóob Dagana waaw sëñ Mut Jóob Dagana ndax nee na booba sëriñ bi da daan wax ne ku fi jaar na nga ko xool su doonee ko war a jàll si mu jàll si ndax fa mu nekkoon naar yi gëmuñu dul ab xam-xam kon am na yooyu duñ bëgg sax mu jàll foofa ndax ñu naan ñi mooy waa kër sëriñ bi nii lañ mel mu ne ku fi jaar na nga ko saytu bu doonee ko war a jàll si mu jàll si bu doonee ko wërta jàll si it jërul muy jàll si yàlla dogal mu jaar fa te sëñ mët loo Dagana ba mu fa jaaree mu saytu ko ba bàyyi ko mu jàll ba muy demit giléem la waroon yor addiyaam yóbbaale ba mu àggee jébbulu sëriñ bi nagul ko njébbalam téye ko fa ba waxtu ñibbi seen jot mu ñaanal ko yëkkati
ak barkeelu jox ko bokk na ci barkeelu yi tàndarma ju bari mu tibb ko ak ñaari loxoom jox ko ba mu bari mu jox ko mu def ko ci kaalaam takk ko ci ndiggalam waraat giléem gi mu ne ko nag boo demee nga joxal ma ko sëñ Aliou Sall ndax laaj na ko boobu fan nga dëkk ci réew mu ne ko Bawal ba mu ko waxee foofu mu ne ko kon boo demee nga joxal ma ko sëñ Aliou Sall mooy waajur sëñ Cheikh Dior Sall bi nekkoon Ngame mu daal di ko koy jox daal di ñibbi si waat ba mu ñëwee it suñ borom dogal na coono jàpp na ko ba mu bëggoon ko yóbbul giléem gi mu jafe woon ci moom lool ndax giléem gi tukkal la woon mu sëriñ Mor daal di ne ko man de mën naa ko yóbbu ndax booba tuut tànk la buñ ma ko takkalee dinaa ko mën a yóbbu ñu takk giléem gi sëriñ Mor womat ko ba yóbbu ko Ngame te sëñ Aliou Sall mu doonoon nit ku baax ku yàlla baaxal ku yàlla defal mu feesoon dell ak baatin ñëpp nangul ko nag ba ci Ngame gee bi mu koy sanc ndigalu sëriñ Touba la ko sance woon danaan def bu ñëwee rek fu mu dem ba foofa mu ñëw dal fa bu demee ci sëriñ Touba mu ne ko àgg góoce de ba ni mu ëgsee fii tey fii sëgi yaay jaal yi maam jaal nekk mu tëdd bu guddi gi mu gis lu mel ne ab jeneer buy jóge ci suuf jëm ci kaw di ak leer ba mu dikkee wax mu ne ko àgg nga foofaay barab ba mooy tey ji fii te Ngame googu fii ñu defee màggalu yaay maam jaal sëriñ Mor daal dem jël giléem gi takk ko ñu wax sëñ bi ne ko am na ko fi ñëw de yow lay seet sëriñ bi génn bi mu génnee mu nuyoog moom mu ne ko sama waajur moo ma yebaloon ci yow mu ne ana ko fi indi giléem gi mu ne ko man mu ne ko giléem gi mu ne ko waaw ndax yaa ko fi indi ba muy ñetti yoon mu ne ko waaw ndax booba giléem gi ni mu toll ak sëriñ Mor ni mu toll jàppoon na ne wërta mën a nekk waaye loolu li muy tegtale rek mooy nit ki lu mu bëgg rek da cay dëggu te bu ca dëggoo suñu borom defal ko ca ndam ak ndimbal mu daal di koy xool giléem gi mu yàgg mu ne ko warlul naa la àjjana day yow ak lu soqi koo ci yow ak sa ñaari waajur ya nga soqi koo te boobu sëñ Mor gisagut sëñ Touba te it booba xamagut ne sax giléem gi ci sëñ Touba ko jox foofu la ko warlul àjjanaam moom ak lu soqi koo ci moom ak moom li mu soqi koo muy ñaari waajuram mu ne ko ku la jox giléem gi mu daal koy wax ni mu demee sëñ Aliou daal di jël giléem gi daal di koy ñaanal am na lu ma fàtte foofu maam Masamba Thiam daan na wax ne bis dana ñëw de am na kuy woote jamono fii waaye bu dikkee sama sëdd dana ci ràññeeku ba ñëpp xam ko ba tey loolu rek firnde la ca ba yàlla dogalee mu ñaanal ko mu ñibbisiwaat nekk ci kër gi ba dem daara jot maam Abdou Ndiongue jël ko yor ko sëñ Touba fekk na sëñ Touba jóge na njaareem jóge na gànnaar ba dem ci yéen Jolof ba mu nekkee ci yéen ba jeexal ñu indi ko njaareem mu yóbbu ko fa mu nekk fa ba bi sëriñ bu mag bi di wàccu liggéey sëriñ Mor ña doon wër di ko yëgle ca la bokkoon fa la nekk nag ba ab liggéeyam jeex ci sëriñ Mouhamadul Moustapha moo joxe ndigal fii ci kër gii wax suñ maam ju baax muy maam Samba Tukulóor Ka loo doon ca mag ña doon ànd ak sëriñ Touba ne ko nañ ko raddal kër goo xam ne na toll nangam muy téeméeri mètre yu carré te na jublu penku maam Samba Tukulóor moo ñëw rëdd kër gii ci diggalu sëriñ Modou Moustapha barab bii ñu toog ci kër gi la nekk waaye bokkul ci kër gi fii sëriñ Modou Moustapha bu ñëwoon ci la daan nekk mooy bâtiment bii ñu tabax nii diirub li mu fi nekk dafa daan ñëw di gane si sëriñ Mor di ànd ak mbooloo yi mu daan àndal di fi nekk ba ni yàlla dogalee mu jóge fi sëriñ Mbacke Madina ñëw fi di doxal lool di ko doxal ba tey jii sëriñ Ibrahima Mbacke ak njabootu sëriñ Mbacke Madina barab bii nu toog ñoom ñoo ko moom bañ ne ko ba kër gi dañ naan néeg sëñ Mbacke ak tool sëñ Mbacke da ko wutaloon ab néeg boo xam ne kees kenn du fi dugg kenn du dugg ci kër gi pour borom moo fi ñëw wutaloon ko tool boo xam ne duñ ko bayal kenn nit pour sëriñ bi loolu mooy li nga xam ne mooy tàmbali bi. kon sëñ bi kon maanaam buñ la déggee daal barab bi sëñ Modou Moustapha moo joxoon ndigal sëriñ Mor ñu rëdd ko wala sëñ Mbacke man na loolu bëgg nañu mu leer ñu. sëriñ Modou Moustapha moo yebal maam Samba Tukulóor Ka ginnaaw ba nga xam ne maam Abdou Ndiongue mi nga xam ne mooy waajuru sëriñ Mor génn na àdduna mu yebal sëriñ Cheikh Gaynde Fatma ak sëriñ Mbacke Madina ne dem leen ngeen jaale jël ma Mor nee leen ko it nañ ko denc foofa kuñ fa denc ak kuñ denc Touba ñooyem daal di yëkkati ak ñaan jox leen ñu def ko fa bañ ñëwee keroog ci armée yi lañ jubali am na ñu nekkoon ci teen bi jamono yooyu ñëwee gas teen bi bënnagul am ñu ne sëñ bi daa mel ni léegi ay gana nga nee am ngay gan sëriñ boobu comme xam na leen ndax yàgg naa ak ñoom mu ne waaw kee de sëriñ ak Cheikh ñu daal di leen waajalal ñu daal di ñëw keroog buñ dikkee ci néeg bii fi lañ dal ñoom ñaar jaar ci armée yi ñaanal waa armée la leen sëñ Modou Moustapha joxoon ñu joxe ko ñu def ko fa ñu door dellu si fii fekk na Cheikh Moustapha dafa waxoon ne it ne Mor de dama laa bëggoon a yóbbu Taïf
waaye comme yàlla ñëw naa ko dogalam dama lay bàyyi nga dellu ci réew ma boo demee nekk fa ab lamp buy leerale waaye Taïf la bëggoon a yóbbu Serigne Mor yàlla ñëw naa ko dogalit mooy maam Abdou Ndiongue nelaw na mu bàyyi ko mu xam ne kon kër gi war naa ñëw nekk fi ni mu fi nekkee woon waaye moom Taïf la ko bëggoon a yóbbu mu féete foofu. sëñ Mor mag ñu baax ñu ma àndalan doon liggéeyal Serigne Touba it ci ñoo xamante ni ay mbokki deretam lañ ay mbokki taalibeem yooyu it bëgg nañ cee xam ab leeral comme ñan ak ñan daal ñoo ci gën a ràññee ko daal ñoo xamante ni ñoom ñoo àndal liggéey bi daal. waaw moom bi amoon na lu jafe ndax li ko yàlla defaloon jafe na ndax ñaare booy woote ay jàmbur ñoo lay wuyu si waaye moom ay mbokkam ñoo ko njëkk wuyu si te loolu it ci da ko doon ci baayam ndax nee naa la maam Abdou Ndiongue ba mu demee ci sëñ Tuubaa ba ñëw mboolem mbokkam yi ña ci njëkk mooy waa Nguy si ñu ngi doon siyaare Kayre ca yooyu jamono dañoo dem ba foofa waxtaan ak sëñ Kayre ne ko bis ni ki tey kat suñ mbokk dem na ci sëñ Tuubaa ba ñaanal na ko ba nit ñaa ngay jébbalu kon kenn duñu fa jiitu njébbal gi doxoon suñu diggante yow de bis ni ki tey moom dakkal nan ko bay tool àllarba it dootuñu la ko defal waaye waxtu woo amatee àllarba boo na ko waxee gam bi soow yan la daan def jox moom danañ ko jël indil la ko ba tey waaye sëriñ gi moom bis ni ki tey moo sëñ Abdou may suñu mbokk moom la ñuy dem jébbalu ci moom la waraloon loola maam Coon Njaay moo nekkoon boobu Nguy si yaayi maam Coon ak yaayi maam Abdou Ndiongue ñoo bokk ndey ak baay loolu moo waral ñoom it ñu daal di ñëw jébbalu fii di ay mbokkam ba maam Abdou Ndiongue demee it Serigne Mor bi mu dikkee mboolem mbokkam ya àndoon ak maam Abdou Ndiongue dañoo ñëw yeeslu ci moom ak yeneen mbokki boppam mu di ay jarbaatam ak ay rakkam ñëpp nangul ko topp ci ginnaawam ba ci Ba Ablaye mii yore machine matériel bii tey di liggéey maamam mooy maam Modou Ndiaye maam Modou Ndiaye ak Abdou Ndiongue ñoo bokk ndey ak baay maam Modou Ndiaye moo jur baay ji faatu mu jur Modou Ndiaye ñu dippee ko maamam mu jur Baye Ablaye mii niki noonu it ak ku ñuy wax Baye Modou Ndiaye nga xam ne ba tey ñoo bokk ñoom ñaar menn maam ak it ku ñuy wax Baye Yibra Ndiaye mu mag Yibra Ndiaye moom dafa nelaw ñu tudd ko Yibra Ndiaye mii fi nekk di waajur gone yi nekk ci kër gi niki noonu ay jarbaatam ku mel ni Matar Seen ak Cheikh Seen ak Badara Seen ak ku mel ni Yaaxam Mbay ak Seeni Mbay ak ku ñuy wax Baye Cheikh Birane Yum ñooñu ay mbokk lañ woon yoo xam ne jege woon nañ lool ci deret waaye teew dañoo bàyyi woon lépp ak jarbaatam yi nekkoon ci kër gi nga xam ne dañoo jóge seeni kër yi waaye ju ñëw far dëkk ak moom sax ba ni fi jógee ubbiwaatu Seeni Mbay bokk na ca Modou Diouf bokk na ca Mbay Diouf bokk na ca ak Modou Yum ak keneen ku ñu daa wax Baye Jib Ndiaye fii moom it ci ñooñ la bokkoon ak jàmbaar joo xam ne wax dëgg yàlla moom it kenn mënut a wax te doo fàtte ko muy ku ñu doon wax Jib Jóob dëkkoon fa ñuy wax Jaxatil moom maam Cheikh Issa Dieng ñoo bokk néegum ndey dafa bàyyi loolu yëpp laxasaa yu ñëw fii ak ku mel ni Naar Diouf ak waay juróom ak ku ñuy wax Saaliw Ndiaye ak Baye Maas Ndiaye ak Baye Serigne Ndiaye ñoo nga xam ne ay rakkam la ñu bokk baay ñu wàññeekuwaat laxasaayu topp ci ginnaawam ak rak ci boppam yi nga xam ne ñoo bokkal benn baay it ñoom ñëpp laxasaayu topp ci ginnaawam kon moom ay bokki neen la àndaloon danaan wax ne sant li man de sant naa yàlla buñ ne tekk mu ne du ngeen ma laaj lu ma sant yàlla ñu ne ko buñ ko xamee bu baax mu ne yàlla daf maa defal ma ànd ak sama mbokk yëpp jëm ci jëmukaay bu mat a jëm loolu doy na sant yàlla kon loolu la muy tekki mooy ay mbokkam la daan àndal di defandoo di dundéendoo ak it Baye Abdou Ndiongue moom foo ma saan gis Serigne Mor fu mu mënta dem moo ko fay demal da di boo limee doo matal waaye bari nañ moo tax lu ñuy lim rek dafa fekk bëriwul waaye li ëpp ci mbokk gi am na ñoo xam ne sax nekkuñu woon ci tarixa bi ci teewul dañ ko nanguloon ba fu mu nekk ñu nekk fa lu mu yëgle ñoo cee jiitu ba boo demee Yëmbal kër Baye Mor Diop ak Baye Yibra Diop nga xam ne ñoom ñoo Serigne Dakaru Alaaji Momar Mariam Diop Serigne Dakaru ñoo bokk benn baay te bokkuñu ndey ñooñu ay rakkam lañ woon ñu bokkoon ndey màggal dañ daan ñëw ci kër gi fi lañ daan dal waxtu wu nekk boo dikkee sax da ngay defe ne ay murid lañ te loolu ñëpp ko nangu lool rek waaw. jërëjëf sang bi tontu yi leer na léegi bëgg nañoo xam xalifa sëñ Mor kan mooy xalifa sëñ Mor ak digganteem ak taalibe yi ak kër gi ba xam sëñ Mor taxawaay bi nga xam ne moom la am ci digganteem ak taalibe yi ak mbokk yi ba xam loolu maanaam muy continuer ba léegi wala déet loolu bëgg nañ ko xam ndax it xalifa sëñ Mor
dañoo bëgg daal ñëpp xam ko loolu daal moo tax ñuy sàkku ab leeral ci diggante boobu. waaw Serigne Mor day yàlla dafa dogal bala mu fee jóge taawum jóge fi ñu doon ko wax sëñ Mbàkke Njaay doonoon doomi ku ñuy wax Faatu Fall ak Cheikh Ibra Fall ak Serif Assane Fall ak sëñ Modou Moustapha Fall ak ku ñu daan wax Maam Say Fall ñoo bokkoon ñoom ñëpp ndey ak baay kooku moo nekkoon taawub sëñ Mor ñu di ko wax sëñ Mbàkke Njaay yàlla dogal na mu njëkk fii mu jiitu yi woon Serigne Mor ginnaaw bi fi Serigne Mor jógee it boobu ñun ñoo ngi ci daara ji suñu liggéey yëggagut amuñu woon ndigalul ñëwaat ci kër gi it ndax ndigal moo nu fi jële woon te la fekk na batale woon na ginnaawam it Baye Abdou Karim mi mu bokkal ndey ak baay mu ñëw yor kër gi bi mu ko yoree yor ko it ba yàlla dogal suñu liggéey jot maanaam mat ba dellu siwaat ci kër gi taxul loolee ñu wan ko ne borom yëf yi ñëw na déedéet na fi Serigne Mor nekk woon la fi nekkee yor lam yoroon di def lam daan def di dogal yoraat kër gi yor lépp ñu toppaat ci ginnaawam ni nga xam ne bu fi Serigne Mor nekkee noonu lañ topp ci ginnaawam ba yàlla mi dogal ab liggéeyam jeex ba yàlla dogalee ab liggéeyam jeexit am na beneen rakam bu mu fi amoon ñu naa ko Baye Ablaye Ndiaye moom it ba mu dikkee nañ toppi woon ci ginnaaw Baye Abdou Karim ñu toppaat ci ginnaawam noonee mu doon doxal la sëñ Mor doon doxal ñu yoraat kër gi moom ko ñëpp nangul ko topp ci ginnaawam ba yàlla mi nga xam ne moo fi jële woon Serigne Mor moom it ab liggéeyam mat mu jóge fi ba mu fi jógee it yàlla dogal na booba nag doom maanaam Serigne Mor ci jëmmam ak ay rakkam nekkatuñ fa mu des doom yi tamit bi ñu fi desee kenn ku ne ci nit ñi mooy xool fa ko neex mu dem waaxu yóbbu fa boppam ci la njaboot gi kenn ku ne dem fenn waaye lépp ci biir kër gi la ñii dem ci kii ñii dem ci kii ñii dem ci kii kenn ku nekk dem fenn noonu la demee waaye ki nga xam ne tey jii moo di ab xalifa moo fi nekk am na suñ mag bu fi nekkoon waaye dafa jiitu ji moom it muy Moustapha Ndiaye yal na ko yàlla xaare àjjana yal na ko yàlla wuutu ci ak njabootam ci barke Serigne Mbacke Madina yal na deeri bi nooflaayam ñaan yii ñuy ñaan ci kër gi nii tey yàlla bu ko ci kenn ëppale ci barke Xaadim Rasul yàlla dogal moom it mu jiitu ci tey jii ki fi nekk mooy Serigne Mbacke Ndiaye la ngay dégg ne kon sëñ Mor rek da nga naan kon meneen sëñ daa waaye kon dañuy wax ne kon meneen Serigne Mbacke Ndiaye ñu tuddee ko sëñ Mbacke Madina moo fi nekk tey jii jiite njaboot gi ñu di ko ñaanal yàlla it yàlla na yéen bi oyof tooy ba la nga xam ne moom la bëgg ci liggéeyal Serigne Mbacke Madina suñ borom defal ko ci lu kawe njortam noonu daal mooy li nga xam ne tey jii moo fi nekk Serigne Mbacke Ndiaye moo fi nekk moom it jaar na fa mu war a jaar ndax yóbbu nañ ko mu dem jàngi alxuraan jàngi xam-xam ba yàlla dogal mu xam lam ca xam ndax buñ la nee fan la jànge rek ak fu mu mën dale dañ naan la jaar na kër Baye Ablaye Gaye ñëwee na jaar na kër Baye Aala Ja ca jam weli Baye Ablaye Gaye moo nekkoon Daaru Rahman jaar na Daaru Salaam Bambuk bokkoon fa nekk moom ak sëñ Abdou Samad moom sëñ Sohaybu ak ku ñu wax Cerno Jaxate mi nga xam ne moo yoroon pèlerinage bi aj Màkka gi ak ñeneen jaar na it kër Baye Cheikh Sey imam ca Touba doon fa jàng xam-xam kon loolu rek buñ la waxee loolu nga xam ne bari na fu mu jaar ak kër sëñ Abibu sax jàpp naa ne jaar na fa waaw loolu daal mooy li nga xam ne ci tënk rek mën nañ ko cee wax. jërëjëf sang bi tontu yi leer na wax dëgg yàlla lii lañ doon sàkku parce que commune mbokki taalibe yi dañoo bëgg a siyaare it dañ noon nañ def interview bu gàtt rek bu ko defee baaxee ko njaboot gi liñ ciy toftal nag mooy ki nga xam ne suñu rakk la di sa doom di Ablaye Ndiaye site bi yàlla su borom dogal na moo ko yore ñuy sàkku ci yow ñaan nga ñaanal ko it ba fépp foo xamante ni ñoo ngi fay dégg ab télé rek mu dem ba doon télé bañ ko fay dégg ñaan googu ñoo ngi koy sàkku ci loolu bu baax a baax ndax it depuis ñettaat ci ren ji wax dëgg yàlla programme bi da koy yaatal lool ba ci publicité bi ñuy dugal nii sax pour ñaan gi sax moom nii moo koy defar ñoo ngi sàkku ci yow ñaan bu baax a baax it nga ñaanal ko daal. waaw moom de fi mu ko sàkkoo am nañ ci yaakaar ndax jullit moom yaakaar rek lay dunde fii ak fan jëm nag barab bii nu taxaw tey de borom dafa daan wax ne képp ku am soxla su la ñor demal ci barab bu Cheikh Moustapha boo demee nga fàkk ko loo fa ñaan di nga ko am mësul génn kër gi lu daal lu ni ñëw na ba ci barab bii toog fi jiwlu penku ñaan yàlla soxlaam daana waxit ne bu ma namee Cheikh Moustapha al Karim sama waaji de bu ma duggee ci café gii ba jël café seggal ko sama bopp ci sama loxo bi toog jiwlu penku di ko naan day mel ni maa ngi sox Cheikh Moustapha noo ngi jàkkaarloo ci barab bii nu nekk mu fonkoon ko lool nag moo waral nu ko yeesal ni tey ngir moom méngoo ak jamono
ndax néeg bee nekk ci suñ kanam moo fi nekkoon biñ jotee ndigal nag lu jógee ci sëriñ Ibrahima Mbacke moo ma jox ndigalu ne naa ko yeesal te bu jamono neexee naa ko tabax te man xaw ma jamono ju neex moom doo dox bay farub xaalis jamono ju neex nag mooy sabablu rek ba keroog yàlla di ñëw mottali la ngay sabablu ndax doomu aadama moom day sabablu ak a pexe yàlla na day dogal innahum yakiiduuna kaydan wa akiidu kaydan moo tax nuy sabablu tey jii ba mu àgg fii mu àgg tey kon bu Baay Ablaay ñëwee taxaw ci kees Cheikh Moustapha gii gone yi naan keesu Sëriñ Mbàkke kon am soxlaam su muy laaj du muy ñaan yàlla am nañ ci yaakaar lool lu tey nag danañ ko fësal suñu yéene ci sunu làmmeñ ñaanal ko ci yàlla xanaa biral ko waaye ci la ñu dëkk ab jullit moom nay rafet njort ci ne fu mu toogee na ko leer ne bët bu set lu mu néew néew milliards nit danañu taxaw ñaanal ko ci mu yëg ak mu bañ a yëg képp kuy julli ba ne asalaamu alayna wa ala ibadillahi saalihin kooku julli yëpp lay ñaanal kon ñi ngi ñaan ci yàlla suñu borom mi nga xam ne mooy faj aajo mooy seet jaam bi la mu bëgg mu xool la gën ci moom moo defal ko yàlla na ko defal lu kawe njort ci liggéey bii buy liggéey ba lañ ci bëgg mu xam ko ak mu bañ koo xam la ca gën rek yàlla na ko yàlla defal te mu dëppoo ak bëgg-bëggam ci barkeb Sëriñ Mbàkke Madina kon ñoo ngi jiwlu penku ci kees gi nga xam ne nit di daan ñëw sa wax Sëñ Mor soxlaa mu demal ci kees nga ñaan ko fa am na sa benn waajur woo xam ne bi ñuy defaraat néeg bii dafa ñëw ne ma juróom-ñaari weer yoruma oto de ma ne ko nañ dem ñu ànd ñëw ma ne ko fas ko fii biñ xëyee ba ngoon jot mu ne maa ngi ñibbi balaa bis baa dir ma ne ko fas nga mu ne waaw balaa bis baa dir si woo nañ ko jox ko oto Jim Njaay Njaga Njaay moo ko jox oto Jim Njaay mu xombal moom bàyyi Alaaji Njaga Njaay moo ko jox oto ba bis ba dikkaatee ma woo ko mu ne sëñ bi damaa jàpp dama am emboursement bu bees man ke naa joxe addi waaye bi yoon dugg ma ne ko kon ba yoon waa bul xaar te kenn wax la ko waaye fii daal fu sëriñ bi fonkoon la lim ko fonkoon nag du suuf si rek déedéet ñi fi daan wàcc tax waaw ñi fi daan wàcc moo tax ndax buñ ne Cheikh Moustapha njëkk wutu Sëriñ Tuubaa ci kaw suuf yendu na fi fanaan fi ay yooni yoon ñu ne Sëriñ Mbàkke Madina Sëriñ Cheikh Gaynde Fatma ak sëñ Baara moom sëñ Fàllu ñoom ñëpp ñëw nañ fi daana wax ne sama kër jii de ku fi ñëwul bëccëg ñëw nga fi guddi fekk ma kon loola buñ fi toogee di ñaan rek sañ nenoo am yaakaar ci lenuy ñaan mu defal la ci lu kawe sa njart ci barke borom Madina tuddi na Sëñ Tuubaa it doom mi nga Xaadim maa ngi moom noo bokk ñaari waajur dafa teel a nelaw mi ngi ci armeel yii ànd naag Sëñ Tuubaa ñii naan ñetti at ñii naan juróomi at waaye ak lu ci mën a am rek ëpp na at ba yàlla dogal Cheikh Sëriñ Tuubaa ab liggéeyam wàcc ci kaw mat ci kaw suuf mu ànd ak Sëriñ Moodu Moustapha fukki at ak juróom-ñett muy 18 ans tuddi ko ñaari doom muy Moustapha mii nelaw bu yàggu 2020 yal na ko yàlla jéggal xaari ko àjjana ak meneen Moustapha moo xam ne man ak moom ñoo bokk lépp moom it mi ngi ci armée yii mu ànd ak Sëriñ Mbàkke Madina fanweeri at ak juróom-ñett tudde ko ñetti doom muy sëñ Mbàkke moom yaay Faatu Fall ak sëñ Mbàkke Madina ñii yàlla dogal tey jii mu nekk fi di jiite kër gi ak man ñii di rakkam waaye comme am na ñetti sëñ Mbàkke dàkkantal bi doyul yomb man ginnaaw sëñ Mbàkke Madina sëriñ Mamor Anta sëñ Mamor Jaara lañ ko tudde looloo waral man mu yóbbu ma ca Mamor Jaara ji waaye sëñ Mbàkke Madina lañ ko tudde kon ànd naag sëñ Tuubaa tudde ko benn doom ànd ak sëñ Modou Moustapha fukki at ak juróom-ñett tudde ko ñaari doom ànd ak sëñ Mbàkke Madina fanweeri at ak juróom-ñett tudde ko ñetti doom kon kooku ak mbëggam ak taalibeem lu yokku la waaw ndax ku tooñ sëñ Tuubaa nga ànd ak moom noppi ànd ak i doomam ba ci sëtam gën a xir bañ naan sëñ Moorum sëñ Mbàkke Madina lañ koy xamee jàpp nañ ne sax xamul sëñ Modou Moustapha waaye loolu xiram moo ko waral lool tegoon na sëñ Mbàkke nag foo xam ne kenn tegu ko fi sëñ Mbàkke nanguloon ko ci boppam may ko ci boppam loo xam ne it mayu ko ci woon kenn daa wax ne moor kat fa ma teg kenn dama faa tegut moo tax ma def ko lu ma def kenn nit ko amuk taalibe la woon nag maa ngi fàttaliku benn bi sëñ Abdou Lahad ñëw Madina 1980 bi mu dikkee gane si ko fekk yàlla dogal ma ñëwoon doon nuyoo fekk man ak moom ak sëñ Mbàkke Madina ñun ñett rek ñoo ne ci néeg bi sëñ Abdou Lahad ñëwee sëñ bi agsi na sëñ bi ne bërit fa mu toog fa la bàyyi kaala ga ak maxtu mi mu takkoon sax da koo dindi ak mbaxana mi mu soloon daal dem nuyu sëñ Mbàkke Madina astaghfirullah Cheikh Abdou Lahad bi nuyu sëñ Abdou Lahad lu yàgg lool man maa ngi yàkkamti ngir jox ko loxo ba nuyuwaat ko sëñ Mor toog fi mu toog di yëngutuwul sax mel ni yëgut ne sëñ bi ñëw na ba sëñ Mbàkke Madina dalal ko ba toog ba ñëwaat toog bu yàgg mu ne ko ndax nuyu nga gan gi mu ne ko déedéet ndax jotuma ci woon ndigal mu ne ko loolu laaj ndigal xanaa xamoon ne mooy sëñ Tuubaa mu ne ko dama ci jóg mu ne ko am nga ndigal yow de bu ñëpp meloon ni yow kenn du sonal kenn
sëñ Mor door a jóg dem nuyu ji ko ma jóg may dem topp ci keroog nuyu naa lu mu nuyoo ñeenti yoon nuyu naa ko sëñ Abdou Lahad damay def bu ma dikkee rang rek jox ko loxo ne ko Mbàkke mën a sëñ Mor mën a maamoor sëñ Mbàkke sëñ Mor Ndiaye groupe bi ñaareel bi yoon ba ca ñetteel bu ma ko naan jàpp loxo dama ko naan jàpp loxo mu ne Maam Mor Ndiaye ma ñëw ne sëñ Abdou Lahad de xam na ma ñu ne waaw yow lu sëñ Abdou Lahad fu mu lay xamee waaye bi ma waxee dañoo ree ba sonn bu mujj bi damaa ñëw jub ko rek mu reetaan ne ma Maam Mor Ndiaye jërëjëf sang bi waaw yàlla tubaarkàlla jërëjëf Ndiaye yàlla yàlla guddal sa fan te yokk wér gi barke sëñ Mbàkke man na jërëjëf kon kii mooy sëñ Maam Mor Ndiaye moom sëriñ Mor mën nañ ne sax ci turandoo sëñ Mbàkke man yi la bokk noonu la sëñ bi wala du noonu waaw kon kii mooy sëriñ Maam Mor Ndiaye moom sëriñ Mor jërëjëf sëñ bi wax de yàlla sant nañ bu baax yooyu ñoo ngi lay ñaanal yàlla yàggal sa taxawaay ndax lii moom wax de yàlla yàgg nañ koo bëgg xëy na tey la ko yàlla dog di dogal waaye yàlla la fi yàlla yàggal yow it barke Seex Xaadim barke sëñ Mbàkke man na jërëjëf